Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yi. علينا أن نستعد لرمضان بتطهير أنفسنا من المعاصي والسيئات وتنقية قلوبنا من الشرور والآفات، ويكون ذلك بالتوبة النصوح. واعلموا عباد الله إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، وينادي عباده ويقول: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم، وأشهد أن محمدًا عبده وخليله وحبيبه صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد أيها المؤمنون، ما هي إلا أيام قلائل وتستقبلون موسما عظيما من مواسم العمل الصالح، موسم اختصه الله بخصال الخير، فيه تتنزل الرحمات وتقال العثرات وتحط الذنوب والسيئات. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستقبل شهر رمضان بصورة خاصة، فلم يكن استقباله كاستقبال سائر الشهور، بل كانت له مكانة خاصة عند النبي صلى الله عليه وسلم وعند الصحابة رضي الله عنهم. وكان صلى الله عليه وسلم يبشرهم بقدومه، فقد روي عنه عليه الصلاة والسلام أنه كان يقول: أتاكم شهر رمضان شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه إلى آخر الحديث. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم. bokki jullit yi, noo ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy kenn te mooy notaakon bi, mooy ki nga xam ne mooy aji tedd ji, mooy jéggale waakon bi. noo ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla, moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi. di seede ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, di ab jaamam. ginnaaw loolu noo ngi leen di dénk sunu bopp ñu ragal yàlla. sunu borom wax na ci alquran ne képp koo xam ne ragal na yàlla te mooy koo xam ne mi ngi góorgóorlu ci li ko yàlla digal tey wattu lim ko tere, kooku day yàlla dina ko faral ay ñaawteefam te itam dina ko fay gu màgg gu rëy. yàlla nañ ci yàlla dimbali. bokki jullit yi, xam ngeen ne ay bis yu néew moo dox suñ digganteeg weer wu tedd wii nga xam ne mooy shahru ramadan al mubarak, di weeru koor, di jamono boo xam ne jamonoy yiw la, jamonoy jëf ju baax la, waaye jamono la joo xam ne jamonoy tuub la. ndax tuub mooy tax suñuy xol wala suñuy ndabi xol mën a set ban man koo dékku taataan ci leeri weeru koor wi. leer yi nga xam ne moo nekk ci weeru koor ak ngëneel yi ci nekk ak yiw yi ci nekk, ngir ñu man koo waajal faaw ñu raxas suñuy ndabi xol ba buñ agsee ci weer wa dañuy taataan rek sunu borom duyal nu ko ay leer ak i ngëneel ak i yiw ba mu fees dell. moo tax dañuy wax ne at taxliyatu qabla taxliya, ndab bala nga koo duy da nga koy raxas. kon nag nañ xam ne jamono bii ñu toll moom jamonoy raxas ndabi xol yi la te mooy jamonoy tuub la. kon war nañu ñu waajal weeru koor
ci seetal suñuy bakkan ci mbooleem moy yi ak ñaawteef yi seetal itam suñuy xol ci mbooleem ay yi ak gàkk-gàkk yi loolu nag munta amee ci lenn ci lu dul tuub gu sell te itam ñu bàyyi xel ne sunu borom dafa bëgg kuy tuub ku koy tuubal lool ba ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis ba nee na guddi gu jot sunu borom day tàllal loxoom ngir ki nga xam ne moo doon def ay ñaawteef ci bëccëg gi jéggalu ko mu jéggal la waaye bëccëg gu jot itam sunu borom day tàllal loxoom ngir ki nga xam ne moo doon def ay ñaawteef ci guddi gi jéggalu ko mu jéggal la te itam sunu borom saa yu ne mi ngi woo ay jaamam ci aaya bii nga xam ne mi ngi ci suuratu zumar muy fi muy waxee ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonante bi waxal sama jaam ñi nga xam ne dañoo jéggi daywa ci ay bàkkaar dem ba li nga xam ne def nañ ko ci ay bàkkaar xaw na leen yóbbu ci ñuy bëgg a naagu ne ñoom buñ tuubatee suñu borom du leen jéggal ñooñu wax leen ne leen bu leen naagu mukk ci yërmande yàlla ndax yàlla bàkkaar yépp lay jéggale kon na ngeen xam ne yàlla ab jéggalekat la ab yërëmekat la qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim sunu borom nee na bàkkaar yépp lay jéggale ba mu des benn boo xam ne ci baneen barab la ko settee ne bàkkaar boobu moom du ma ko jéggale bu fekkee ne borom dafa faatuwaale ak moom te mooy bokkaale yàlla inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha te an yushraka bihi bàkkaaru bokkaale li tax du ko fi mu la ko du jéggale mooy bu fekkee ne da ngaa faat da nga koo faatuwaale kon gis nga yërmaane suñu borom ak njéggalam gi ni mu yaatoo te rëy yàlla nañu dugal ci biir yërmaaneem jooju ak ci njéggalam googu ba jéggal nu suñuy bàkkaar yépp ak suñuy ñaawteef yépp ci barke weeru tedd wi nga xam ne moo nekk suñ kanam moo tax buñ masaana toll ci jamono bii di jamonoy weeru baraxlu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu da daan soññee lu baree bari ci tuub am na genn ngoon goo xam ne mi ngi tolloo woon ak bisub gaawu di ñaareelu fan ci weeru Saabaan ci atum 1332 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloog atum 1914 ca njaareem Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mas nay waxtaan ak taalibe yi ak di leen soññi ci bis boobu ak waxtu wi nga xam ne tudd naa ko léegi di leen soññi ci tuub di ci joxe nag ay misaal ne mathalu man yuwajjihu ila ma la faidata lahu ba'da tawbati nasuh ka mathali man yurja'u ila akli al-qay'i ba'da at-taqayyu wa mathalu man yuwajjihu ila al-harami wal makruhi ba'da husuli at-tawbati nasuh ka mathali man yuhmalu ala ibtida'i jamaratin aw aqarib ila axiri dafa wax ne misaalum ki nga xam ne day delluwaat ci lu ko amalul njariñ ginnaaw bi mu tuubee tuub gu sell mi ngi mel ni koo xam ne dafa wàccu ba noppi di ca delluwaat koo xam ne dafa wàccu ba noppi di lekkaat am wàccoom loolu lay nduru daal di wax ne misaalum ki nga xam ne day delluwaat ci lu xaraam ak luñ sib ginnaaw bi mu tuubee ba am tuub gu sell mi ngi mel ni koo xam ne dañ koy wannuloo ay xal wala ay jiit daa cee teg ne wala yaxmilannakum ahadun ala akli alqay wala ala aljamarat wal aqarib ida daakum majidun ila taamin tayyib fakulu minhu wa amma in du'itum ila alqay aw ila aljamarati wal aqarib fala tuqbalu minhu Sëriñ Tuubaa daal di wax ne bu leen topp kenn koo xam ne da leen di lekk loo am wàcc koo xam ne da leen a woo ci lekk am wàcc kooku bu leen ko ca topp koo xam ne itam da leen a woo ci lekk ay xal wala ay jiit kooku itam bu leen ko topp ci loolee mu leen woo waaye nag daat cee teg ne koo xam ne da leen a woo ci aw ñam woo xam ne wu teey la na ngeen te lekk amaa nag koo xam ne da leen a woo ci am wàcc wala ay xal wala ay jiit kooku bu leen nangu mukk loolee nga xam ne ca leen woo jëme loolu misaal la li mu ci jubloo misaal mooy ki nga xam ne dafa tuub gu sell wëlbatikuwaat di defaat ay bàkkaar ak i mooy yàlla kooku mi ngi mel ni koo xam ne dafa wàccu ba noppi di ko lekkaat wala mu gis am ay xal di ko for di sex kon loolu lu mat a wattandiku la
kon gis nga ni sëriñ bi daan laa biiree ci tuub gu sell ci jamono yi nga xam ne mooy jamonoy baraxlu. gaa yu baax yépp itam fonkoon weeru baraxlu lool. am na ay misaal yu bari yoo xam ne dinañ ko ci misaal. am na ñenn ci ñoom ñoo xam ne dañoo waxoon ne rajabun shahrul gars wa sha'baanu shahru saqi wa ramadaanu shahru jani thimaar fa ida aradta jani thimaari fi ramadan fala budda min algarsi fi rajabin wa saqyi dalika algarsi fi sha'baan. dañoo misaal weeru rajab di weer wi nga xam ne moo jiitu weer wi ñu nekk. dañ ko misaal ci weeru ji weeru jëmbat. misaal weer wi ñu nekk nag ci weeru roose ak suuxat li nga xam ne moom nga jëmbatoon ci weeru rajab wa. weeru ramadaan wi ci suñ kanam nag ñu misaale ko ci weeru witt meññit mi nga xam ne moom nga jëmbatoon ci rajab doon ko suuxat ci saabaan te mooy weeru baraxlu wi ñu nekk. daa cee teg ne bu fekkee ne nag dangaa bëgg a watt am meññit ci weeru koor munta ñàkk nga jëmbat ci weeru rajab la nga jëmbatoon itam nga roose ko suuxat ko ci weer wi nga xam ne moom lañ nekk di weeru baraxlu. am na ku ñuy wax Asari Sibti rahimahullah dafa misaal mu yéeme. dafa wax ne at mi ci misaal dafa mel ni ak garab la. weer yi ñooy dàtti garab ga, bis yi ñooy bànqaas yi, waxtu yi ñooy xob yi, nooy jaam ñi ñooy meññit yi. nooy yi nga xam ne moom la jaam ñi di noyyi ci biir at mi ak ci weer yi ak ci bis yi ak ci waxtu yi mooy meññit yi garab googee. daal di leeral ne weeru rajab mooy weer wi nga xam ne ci ngay jëmbate garab googu. weeru saabaan di weeru baraxlu mooy weer wi nga xam ne ci ngay toppatoo garab googee di ko suuxat ak di ko roose. waaye weeru ramadaan nag di weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci ngay witte meññit mi nga xam ne moom nga amee ci moom la garab googee jur. kon munta ñàkk ñu waajal weeru koor ci jëmbat ay jëf yu baax. jëmbat jëf yu baax yooyee nag ca weeru rajab lañ koy tàmbalee waaye ñu sax ci nag ci weer wi ñu nekk di weeru saabaan. waxoon nañ ko ci ajjuma jële weesu mbooleem lu baax loo xam ne lu ñuy santaane la ci weeru koor jullit bi da ko war a tàmbali ci weeru baraxlu tàmbalee ko ci koor gi ngir loolu dina doon ak tàggatu ci moom. naka noonu itam naafile yi naka noonu itam jëf yu baax yépp bu mu ci xeeb dara. kon noo ngi moom lañ war a waajal weeru koor wi di ñaan sunu borom yegg lañu ci ak jàmm te defal ñu tawfiix ak ndimbal ba bala ñu cee dugg ñu set wicc ci ay bàkkaar ba suñuy ndabi xol set wicc ba buñ àggee ci weeru koor wa ñu mën koo duy ba mu fees dell ak i ngëneel ak i leer. yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. abonneel activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor.